jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci baolinfo.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak baolinfo.net yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. mbokk yi nag tey dañoo bëgg a wax ci déclaration bi nga xam ne njiitul Pastef di Ousmane Sonko def na ko niki démb ci coronavirus bi wax ak askanu Sénégal fi jàngoro ji toll ak jàngoro ji ni muy loree wax tamit sénégalais yi ñu takk li nga xam ne moom mooy masque yi. ndax nag fii ñu toll nii ku mel ni Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a wax ak sénégalais yi ci coronavirus bi. ndax sénégalais yi mën a au moins man koo gëm wala mën a jël li nga xam ne mooy mesure barrières yi. ndax ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñu baree bare ci sénégalais yi gëmatuñ leen ba seeni kàddu nekkatul kàddu yu crédible ndax seen jëfin ak seen doxalin ba nga xam ne Ousmane Sonko su waxee ak sénégalais yu baree bari danañu tënku ci li mu wax te Ousmane Sonko li muy wax ci mbas mi ba ñu gëm ko su ko Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk ministre de la santé sax waxee ñu baree bare ci askan bi duñu ko gëm loolu nag mooy crise de confiance bu ñenn ci askan bi am ci Abdoulaye Diouf Sarr te crise de confiance boobu lu doy waar la te tàmbaleewul tey rek ba nga xam ne dañuy rafetlu déclaration Ousmane Sonko bi mu def démb waaye ñi nga xam ne ñooy cadre APR yi ak Abdoulaye Diouf Sarr ak président Macky Sall démb dañu waroon a génn communiqué jaajëfal Ousmane Sonko félicité ko ndax démb ñu bari ñu gëmutoon feebar bi à travers déclaration bi mu def danañ fa jóge gëm feebar bi ndax Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne jamono ji tembe dafa crédible ci bëtu sénégalais yu baree bari misaal mi mooy bi mu fi defee ab tukki nemmeeku ci Ndakaaru Médina ak Soumbédioune dem gis uude yi maanaam cordonnier yi waxtaan ak ñoom woo sénégalais yi ci consommé local ñu jënd li nga xam ne fii lañ koy defaree ci réew mi si tabaski gi bi muy wàcc bi tabaski gi jàllee cordonnier yi nekk Médina ñoom nee nañu déclaration bi Ousmane Sonko def tax na ñu jaay loo xam ne musuñu ko jaay kon loolu mooy Ousmane Sonko sénégalais yi ñoo ngi koy déglu taxawaay boobu nag Ousmane Sonko am ci cordonnier yi moom la am démb ci lu jëm ci mbirum mbas mi wax ci ak sénégalais yi te war naa gën a dem di wax ak couche bu nekk ndax boo nekkee cim réew naam doo président waaye comme soo waxee yow la ñuy déglu baax na ngay wax ak saw askanu réew loolu mooy lu responsable loolu mooy lu am solo démb nag ñi nga xamante ne ñooy waa cadre APR yi génn nañ communiqué boo xamante ni gàcce la ñuy jóg di attaqué Ousmane Sonko ci koo xam ne la mu wax lépp 98% amul dara lu ci laale ak politique ndax 60 milliards yi muy wax ne Macky Sall moom la jëndee avion mënoon nañ see jënd toll ci 2000 lii réanimation lu am solo la dëgg la ndax avion bi nekkutoon loo xam ne lu jamp la te faju gi lu jamp la njóoj njaaj ak détournement ak escroquerie gi muy wax ci xaalis bi ñu jagleeloon fond force Covid 19 mais lim si doon alerté moo ci am ndax tey général François Ndiaye mi nga xam ne moom lañ jiital ci comité boobu rapport yi am nay soupçon détournement ci ay ministères léegi nag li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko mooy le principal responsable mooy Macky Sall ndax moom moo am ay information am ay renseignement moom la ñuy jox xibaar ci fi réew mi toll léegi kooku ñuy joxe xibaar mooy ki gën a informé wu comme ni ñu koy waxee moo def ab tournée fu ne nit topp ko daggee fa ñu teg si ay fan mbas mi law ci réew mi kon kooku mënoo ne du responsable ci mbir mi léegi nag coronavirus bi dafa bëri ay incohérence yoo xam ne daf ci am ndax mbirum fond force Covid 19 biñ si tudd Mansour Faye rek ñu bari seen xel tey ci ñu ne déetewaay rapport yi wane ne am nay soupçon détournement ak ay faux documents ci yenn ministère loolu di problème beneen bi tournée économique bi nga xam ne président Macky Sall def na ko mu nekk loo xam ne dafay jeexi jaaxaloo xelu sénégalais yi beneen bi mooy professeur Moussa Seydi mi nga xam ne tey bu waxee sénégalais yi déglu ko su génnee ci benn hôpital waxu dëggam ci hôpital boo xam ne amul ay moyens ay matériel ñooñu Abdoulaye Diouf Sarr yi jóg di ko songu di ko attaqué loolu dafay naqari sénégalais yi dafay jeexi jaaxaloo xelu askanu Sénégal ba ñu bari di sàkku Abdoulaye Diouf Sarr bàyyi mbirum coronavirus bi bàyyi ko ak ku mel ni professeur Moussa Seydi ak ñu crédible mel ni ñoom ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko li ñu koy ñaan déclaration bi mu def nay wéy di ko def ci coronavirus bi bañ a bàyyi xel tontu yi nga xam ne moom la Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi mu àndal di wéy di tontu
te ministère de la santé xaalis bi nga xam ne dugal nañ ko fa ci fonds force Covid 19 yi dañ ko war a auditer dañ ko war a càmbar ndax ñoom nee nañu l'heure est grave mais war nañoo leeral tamit milliards yi nga xam ne dugal nañ ko fa. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk rawatina taskatu xabaar yi nañu xam ne rôle bi Ousmane Sonko di jouer ci réew mi fi ñu toll nii moo war kenn ku nekk kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm.